seen waxtaanee xasida bu tedd bi di Zawrul Xalifati suñu maam borom daara ji daal di koy taalif tey boo ñu doon présenté téere bi noonu ñu koy présenté. fa tabaarakallaahu Pape Amadou yaa ngi door a laal nag. Serigne Babacar Sy. ndeysaan. xam nga Serigne Babacar Sy. képp ku koy waxtaane rek. waxtaane woo ko Seydi Hadji Malick ngay waxtaane. maam Cheikh Seydi Hadji Malick dañ ko mus a tagg. mu ne bu ma kenn tagg bàyyi leen ba ma màggale. dëgg la. bu Serigne Babacar Sy nekkee mag. màgg Hadji Mansour. Sayyidul xaw mi nekk mag Alaaji Abdoul Aziz nekk mag. bu boobaa ci ngeen di xam sama liggéey kon Serigne Babacar Sy liggéeyu Cheikh Seydi Hadji Malick la. mais Serigne Babacar Sy soo ko bëggee qualifié. yaa ngi koy xamee ci Serigne Mansour. borom daara parce que alwaladu sirru abihi ci xam-xamu borom daara yi ak bi Serigne Cheikh yor. ci ngay xamee ni sëñ Babacar Sy moo raw. yemul ak kenn. yemul ak kenn moom Serigne Babacar Sy. gis nga Zawrul Xalifati. soo déggul balaaxa doo ko mën a firi. déedéet. sa danoo ne kullu fasixin. kullu baliixin fasixin. walaysa kullu fasixin baliixan. waaw arab yi danoo wax ne képp ku am balaaxa rek. am nga fasaaxa. waaw waaye nekkul ne ku am fasaaxa. am nga balaaxa. xam nga réew mi li nu gën a sonal mooy ñàkk jàng Pape Amadou. ñàkk jàng. parce que dafa am looy dégg raisonnement bi neex te du xam-xam. xoolal wa qabru hërbin bi makaani xafrin laysa xurba qabru hërbi qabru. xam nga kooku boo ko waxoon fii ci Sénégal. te ñu tàccu la. mais du xam-xam. am na harmonie de. am na harmonie mais du xam-xam. parce que li tax tanaafurul alfaaz. soo ko indee. yow xam nga loolu tanaafurul alfaaz boo ko indee. dañuy wax ne damal jàngi jiwaat. parce que loolu ay jinne ñoo ko mus a wëy benn waaye bu naan hërb. place bi ñu ko suul dafa sori. dara nekku fa ne ñu di ko wëy jinne ji wax am na sax shaa'ir bu ko indi mais jinne ko wëy. daf ne wax xabru hër bi makaani xafrin mi ngi nekk ci place bu wéet. lay sa xurba jegewul xabru hër bi boobu ngeen di seet xabru jegewul benn xabru. fi mu nekk moom kesee fa nekk mu ne wax xabru hërbin bi makaani xafrin lay sa xurba xabru hër bi xabru. gis nga loolu boo ko waxee danaan la jàngi jiwaat amoo xam-xam. boo defee tamit dex fu taalif. da lay wax ne demal nga jàngi jiwaat li shaa'ir ba waxoon ne. wa min jaahilin bi wa huwa yajhalu jahluhu wa yaj'alu ilmi innahu bi jaahilu. amul sens. wa min jaahilin bi réere bi nga ma réere. wa huwa yaj'alu jahluhu ca la réere ne moom réer na. wa yaj'alu ilmi mu réere ne man xam naa innahu bi jaahilu looloo tax mu réer ñu ne ko loolu takraar la. comme takraar dafa am. ak kasratul idaafaat ak takraar la ñu ne xayru fasix la mënul nekk waaye gis nga Zawrul Xalifati soo ko yëree dañ ci gis tashbiix te tashbiix boo demee ci olamaawu dama koy ubbee noonu rek pour nit ñi xam xasidi bii ki ko bind caaxaan taxul mu bind ko parce que dafa am tashbiix parce que boo man zaar o xadra xaal bi shaati min zamanin kooku tashbiix la tashbiih wa taqribu cheyin min cheyin aaxara yushaarikuhu fi sifatin aw aksar bi waasitati adaati zairatin aw mutmaratin li tashbiih arbaatu arkaan mushabbau bihi wa uma tarafaat tashbiih wa adaatu tashbiih wa wëj u shabain wa takunu adawaatu tashbiih isman aw fi'lan aw xarfan kooku mooy tashbiih mooy nduralee ñaari mbir mais day am lu tax nga nduróole leen kooku boo demee day am tashbiihul mursal mën na nekk tashbiihul muakkad mën na nekk tashbiihul baliix am na tashbiihul dimni
am na tashbiihul maxluub am na nga door a ñëw na ci araadu tashbiih yi lan moo war a tax nga def tashbiih bi bayaanu xaalihi day ñëw tazyinul mushabbahu day ñëw taqiiru mushabbahu day ñëw taqriiru xaali yi fi zihni saami am na tamit miqdaaru tashbiih tabaarakallaahu maanaam ngay tashbiih bëgg a wane darajay waa ji na mu toll kooku tamit foog nga jàng bayaan xam-xam bu compliqué la kon kooku loolu mooy tashbiih boo ko yëree doo ci fekk tanaafurul alfaaz doo ko ci fekk doo ci fekk diafu taalif doo fi tekk taqiidu lafzi doo ko ca fekk doo ca fekk tamit tabaarakallaahu loo ko sikkee te boo demee jàng bayaan jàng maani jàng badiya da nga xam ni ki ko jàngal moo raw ñëpp te kenn jàngalu ko ku dul Cheikh Al Khalifa radiyallahu taala moo tax ñu tuddee ko borom daara yi waaw parce que Serigne Babacar Sy it soo ko bëggee def moroom da ngay fexe ba raw Serigne Mansour Sy ba pare waaw raw Serigne Cheikh ba pare boo leen rawee nag ba pare après ci ngay door a dem ci moom waaw moo tax mu ne zawrul xalifati ma dem directement wala dawal gaaw tojal ma yax bi zawrul xalifati yow da nga baax rek mais yow rek mën nga ko wax naa la ko sànq ne la da nga baax rek mais yow mën nga ko aywa Mouhamed Ndoye zawrul xalifati noonu lay demee Oustaz Socé moo ñuy tojal yax bi muy xasida bu tedd bi yow mi nga xam ne am nga ko en PDF wala boog nga yor téere bi mën ngaa ubbi ñu ànd ak moom ca commencement ba keroog fu ñuy yem fu waxtu bi yem rek ñu ànd ceeg moom mu fegoog sëñ Babacar Diom zawrul xalifati waaw zawrul xalifati xam nga dafa ne ziyaare Serigne Babacar Sy xam nga xalifa la wax mais kan mooy xalifa xalifa sëñ Babacar rek moomu ko mais lan moo tax bu ne xalifa rek xel yi dem ci Serigne Babacar lu tax loolu mooy wax ji wa man yaj'alil ma'rufa fi xayri ahli yakun amdahu zamman wa yandami Papa Amadou kun la taggal te ñamu bokkal taggun ko des na waaw kon Serigne Mansour bu tuboon ne zawrul xalifati rek day mel ni ne dafay lim ko jur a tax muy wax loolu te fekk maam Habib lan la wax yaa sayda saadaati jituka taaliban lan naylal wusuuli li xadrat rahman waaw yaa sayida saadaati looloo ko def xalifa parce que pour nga nekk xalifa foog nga doon sayid sayid lan lay firi sang mais Pape Amadou sayid firiwul sang ci maanaa sayid déedéet muy firi aslu u saywidu iza ijtamaatil waawu wa yaau fi kalimatin waxidatin wa kaanat ihdaahuma saakinatan xulibatil waau yaa an fa saara saydu bi yaa ay ni suma udqimatul yaau fi yaa i fa saara saydu bi maanaa xalaba xam nga xalaba mooy lan mooy not baax nga dañ laa gën a baax tedd nga daf la gën a tedd jukko boo indi sëñ Babacar Sy la koo pële